مدني الحق المبين ما لبالي يدي وما لغير الأيامي من بستان والنعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وافتحنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من خيرات الله. mbokki julli yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen baalu xaq te di leen ko baal di amaan mbégte bu baax ci teew fii jàkkaaroo ak yéen te dogal ngant borom xam-xam yëpp yi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi, waaye tamit ñi ngi wax ni yéen a ngi seen émission bu am solo bi di Nourul Ilm ci ñu ko defee seen mbokkum daara Modou Samb ànd ak yéen téere am solo bi Nahjul Qadaa'il Haaj, waaye di ko amal fii ci seen bu am solo bi di 3STV. tey nag ñu nekk ci suñ fukkeel bi ak benn ci téere bi di Nahju, fukkeelu jotaay ak benn ca lan waxoon ci sëñ bi ni doon soññee ci néewal say ree ak yi demee noonu. saraawam ci defoon na mooy yaani anna min al adabi al mardiyi an la tukthiri lahwa daxka wal laghwa wal itiraabi wa taharruki wa tatawuli tatali ala ma xafiyin min fa innahu min alamati taysh wa xifatul aqli wa kun shakinan al jasad shakinan ma dumtu fi l majlis. ma leen waxoon ca kii wala sara rek bañ nit ki daal bañ a bëri yëngatoog nekk ko dal ak bañ a bëri ree ak nekk ko dal bu nekk ci ab jotaay. mulazimi sumti illa an tusal an shay'in fa tujib anhu bi xafdin. maanaam boo nekk ci jotaay nga noppi lu feeg dañ laa sàkku dañ la laaj te nga am ci xam-xam nga tontu kem la nga xam. soo la nga xam bu jeexee nga noppi bañ ko ci yokk lenn loo xam ne da lay lor. waaye tamit booy tontu tamit nee na bokk na ci teggi na nga tontu ci kàddu gu woyof, maanaam bul yëkkati sa kàddu muy kawe lool kon na nga sa kàddu na nga ko limité. aw taxtaaju illa sual aw talabihi, wala sax danga aajo woo xam dara di laaj, kon booy laaj na nga laaj sa kem kàttan la nga soxla. waaye tamit boo koy laaj tamit na nga ko laaj ci ak dal, maanaam kàddu gu dal, bañ a yëkkati kàddu gu baax. kon fatakallama la wax ala xadril xaaja, kon la nga bëgg a xam boo ko laajee ban wax la ko rek jëru nga yokkaat leneen. wala tazid ala ma tadarru ilayhi min dalik fa inna fi sumti sitran wa raxatan kama fi. kon bu ci yokk dara la nga bëgg a laaj bu la ko waxee ba nga xam ko, bu ci yokkaat leneen loo xamee ni day lor ki ngay waxal wala ki ngay laaj. da ngay taxaw nopp, ndax noppi kat sutura mi ngi ci nit ki moom bu noppee rek sutura ju rëy rëy ngi fi akum nooflaay. ni boo noppee ak ngay noppalu, boo noppee da ngay noppalu, mooy da ngay am nooflaay daal kenn du la ñu wax nangam. waaye fi bëri na ji bëri dana wax ba pare, waaye bu duggee ba wéet rek dana daraar seen gi fu ma xam ne li ñu wax tey ji wax na musiba yëpp nag ñàkk kii rek la. wala suñ bi naa ni usturil ayba mastataata bi sumtin inna fi sumti raxatan li samut. na ngay sutural ayib bi nit ñi sa kemtu lay kàttan. nit ki boo xamalee dara loo xam ayib bi na nga ko sutural sa kem lay kàttan ci noppi, waaye bul def ko yàkkamte rek yàkkamte xam dara ci nit ba génn ba wasaare ko daal. li sa yitte mooy ak li lay bégloo mooy heure boo xëyee daal naa fexe xam dara ci nit ki rek ngir ma mën kaa demee ci garam place yi. suñ bi nag nee na loolu moom noonu daal du tegginte du sutti la. kon inna fi sumti raxatan li samut, noppi daal nooflaay la ci kii noppi. moo tax mu ni waj'ali sumta in ayita jawaaba rubba xawlin jawaaboo fi sukuuti. na nga def noppi fekkee danga lottu ci ab tontu, wala wax dara nga lottu ci tontu ba, na nga def noppi muy sab tontu. kon noppi na doon sab tontu.
ndax bëri waa na wax joo xamee ni noppi kese mooy tontu bi bëri waa na wax joo xamee ni noppi kese mooy tontu bi ndax li wolof naan bu la mbaam wéqee nga wéq ko daanaka yéene yam àtti kon am yoo xamee ni daanaka noppi rek moo la ci musal waaw ndax xikma borom xikma yi wax na ne wa fil xikmati law kaana al kalaamu fidda la kaana sukuutu dahaba borom xikam yi lan wax nee na wax daal bu nekkoon xaalis noppi di wurus te ku ne xam ne kat wurus du moroomu xaalis kon li na bëgg a wax foofu rek mooy kon noppi moo gën wax ci yenn place yi noppi moo fa gën wax mu dalee wax daane wa in jahalaka ahadan fa a'rid anhu wala simi sumta kama qaala allahu taala mooy wa a'rid anil jahilina wa idha qatabahumul jahiluna qalu salaama sadaqallahul azim dafa wax ni nit ki bu la réeree xamula réer na say mbir daal xamul yaay kan maanaam di wax te li muy wax daal day def rek wala daa njort rek zann te xamul dëgg-dëgg sax mbir mi di wax ci yow rek kon yow na nga ko dëddu rek bu ko wuyu bu ko yëg ni sax mi ngi wax comme ni ko suñu boroom waxe woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamee dañoo réer bu ñuy wax ak yow ci waxu safaan yow bu leen wuyu bu leen tontu fa a'rid anil jaahiliin war leen ginnaaw suñuy waxanteeg yow ci wax joo xamee ne wax ju ñagas wax ju ñàkk ju safaanu yow yonente bi moom li ko yàlla dénk mooy yow waxal jàmm rek ñoom lu mën a wax daal yow waxal jàmm rek xaalu salaama waxal jàmm te yonente bi kan mooy référence bi moom lañu suñu borom wax ni ñuy roy leen ko kon day gis ne jikko yooyu kon faaw ñu jëlee ko ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci di noppi ak di jëllale kama xaala shaa'iru kon mooy lan wala xadd amurru mooy gan waxoon ci émission ba la jàll mooy moom la indi nii mu ni wala xadd amurru ala laimi yasubbu nii wa aifu thumma aqulu laa yaani nii dafa wax ni kat waykat dafa wax ni man dama romb ko soxor ku iñaan ku bon muy may ŋàññi lu ni mu wax ma ko man ma dëddu ko won ko ginnaaw faalewu ma ko amaana sax ma ànd ak kenn mu naa ma yow xanaa da yaa ñàkk fayda de kii di wax ak yow wuyu woo dama nag kii daa xanaa waxut ak man te xam naa ne leer na man kii man lay waxal waaye damay jàpp daal damaa jaawale rek kii waxut ak man de wala boog ma jàppee ko ku xelam mi dese rek loolu foofu rek laa koy féetale dem sama yoon waaye dama jéem li ñu wax ndax man ngay wax ak nangam moo tax mu ne wa axifu dama koy jëllale wan ko ginnaaw su ma aqulu laa yaani nii dama ne kii daa xanaa waxut ak man wala xëy na damaa jaawale keneen rek te xam nga ni xel ni yow lay waxal waaye la ngir roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci maanaam la ko yàlla waxoon bu ñuy wax ab safaan waxal jàmm yow wa anna tazabubu wa takazuru min axbaali xisaali wa aqbaaxi axwaali wa anna kasrata daxka tumital qalba fa in aradta an tafuuta birida rabbika fa xalina daxka qaala allahu taala falyadaku qalila mooy leen indi woon ca beejal rek daanaka moom la sarawaat noonu moom fenlanteeg ak ŋàññeen ak dàggasanteeg moo gën a bon ci jikko yi moo gën a bon ci mbir yi ree gu bëri baaxu day roy ab xol boo bëggee ngërëma sa boroom leer reelu néew ndax yàlla sant nañu ko alxuraan ree leen tuuti kon day mel ni mën nanoo taxal foofu suñ ñëwee continuer waa di yéen ci téere bi dina wax ne bu leen toxal seenu diglu fii la ci 3S TV lépp la ngeen bëgg a xam ci seen wàllu diine incha allah dee leen ko jàllale assalaamu aleykum wa rahmatullah madani al haqul mubin